أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal yàlla jàmm ak di ko sàkku ci yéen di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab. canal bi nag ñu ngi siy joxe cours nahwu ak i'rab. képp koo xamante ne nahwu ak i'rab soxal na la canal bi sa canal la. ñu ngi leen ñaan nga dooleel canal bi mooy na nga abonné wu, nga activer cloche notification bi, nga partager vidéo bi ak say xarit. bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal fii incha allahu si i'rab nga mun kaa jot dara doo ko tardé. tey nag suñu leçon tey nag jumlatul ismiya moom la ñu indi. boo seetee suñu leçon bi passé jumlatul fi'liya moom lañ doon jàng. leçon bi passé jumlatul fi'liya moom la ñuy jàng. waaye boo xoolee tey ne suñu leçon tey bi incha allahu rabbi jumlatul ismiya moom la ñuy joxe. xam nga am na différence entre jumlatul fi'liya ak jumlatul ismiya. jàng nañ ci ginnaaw ci jumlatul fi'liya mooy bépp jumla boo xamante ne mu ngi commencé fi'lu maadi wala fi'lul mudaari wala fi'lul amr. jumla boobu la ñuy wax jumla fi'liya. bépp fi'lu maadi, bépp fi'lu daal bu ñëw mu ànd ak fa'il, boobu la ñuy wax jumla fi'liya. fi'lu bi nag mun naa nekk fi'lu maadi, fi'lul mudaari wala fi'lul amri. yooyu yëpp jumla fi'liya lañ koy wax, lañ koy tuddee. loolu lañ jàngoon suñu leçon bi passé. bu ko defee tey nag suñu leçon bi ñu ngi ci jumlatul ismiya. incha allahu rabbi sanatakallam an il jumlatul ismiya an qarib. léegi bu ko defee al amsila misaal yi. waaw maa ngi leen di soññ rek comme lu mu leen doon wax chaque jour. i'rab bi su ngeen ko bëggee gaaw a mokkal da ngeen di xool seen kaye. bépp i'rab bu ñu joxe fii ngeen mun kaa bind, ngeen koy jàngee noonu. bu ko defee incha allahu rabbi balaa ñoo jeexal téere bi di ngeen maîtriser lu bëree bëri. su ma waxul lépp tamit di ngeen maîtriser lu bëree bëri si i'rab. bu ko defee nag al amsila misaal yi mu joxe si misaal. ad-daaru waasi'atun. ad-daaru waasi'atun. ad-daaru waasi'atun. إعراب: الدار مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره. واسعة خبر مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره. وتكرار: الدار مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره. واسعة خبر مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره. والثاني: الجو معتدل. الجو معتدل. الجو معتدل. والإعراب: الجو مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره. معتدل خبر مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره. وتكرار: الجو مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره. معتدل خبر مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره. الغبار سائر. الغبار سائر. الغبار سائر. والإعراب: الغبار مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره. سائر خبر مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره.
وتكرار. الغبار مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. سائر خبر مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. السارع مزدهم. السارع مزدهم. السارع مزدهم. والإعراب: السارع مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. مزدهم خبر مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. وتكرار: السارع مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. مزدهم خبر مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. الطريق ضيقة. الطريق ضيقة. الطريق ضيقة. والإعراب: الطريق مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. ضيقة خبر مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. الطريق مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. ضيقة خبر مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. الفأرة مختبئة. الفأر مختبئة. الفأر مختبئة. والإعراب: الفأرة مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. مختبئة خبر مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. الفأرة مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. مختبئة خبر مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. بوغن سيتلو أمثلة ييب لي لا نيي واخ جملة الاسمية. البحث من الأمثلة السابقة كلها جمل مفيد وكل واحدة منها مركبة من اسمين أولها المبتدأ والثاني خبر. ولأن كل جملة من هذه الجمل مبدوءة باسم تسمى جملة اسمية. لو بغ واخ فوف موي مون لا جملة ييب بو خولé tur la ismail ñaari tur la boo xoolee bu ci njëkk mooy mubtada bi tur la ñaareel bi tamit xabar la moom tamit tur la moom mooy ad-daaru waasi'atun. ad-daaru waasi'atun daaru bi mooy mubtada tur la waasi'atun bi xabar la tur la. mu ne boo seetloo jumle yëpp dafa am ñaari tur la tur moo njëkk tur tegu si. mu ne loolu la ñuy tuddee jumlatul ismiya. bépp jumla boo xamante ne ismu la tur la commencé xabar ñëw boobu jumla la ñuy wax jumla ismiya. wute naak jumla fi'liya. jumla fi'liya mooy bu commencé fi'lu soit mu commencé fi'lu maadi fi'lul mudaari wala fi'lu amri boobu la ñuy wax jumla fi'liya. amma jumlatul ismiya bépp jumla bu commencé ismu xabar bi ñëw mubtada bi nekk ismu ñëw xabar bi ñëw loolu la ñuy wax jumla ismiya. ngeen bàyyi si xel loolu moo tax mu ne al qaid bi lii tamit am na solo lool ngeen këru ko ngeen koy jàng. waaw ngeen jàng ko bu ngeen ko këra dina leen dimbali bu baax nga xam ne fu ngeen dem buñ leen la waxee lan mooy jumlatul fi'liya wala lan mooy jumlatul ismiya lii rek ngay këru nga wax ko boo waxee lii rek da nga koy xam. mu ne kullu jumlatin tatarakkabu min mubtada wa xabar tusamma jumlatul ismiya. mu ne
kullu jumlatin tatarakkabu min al mubtada wa xabar tusamma jumlatul ismiya mu ne bépp jumla boo gis ñu tagante ko entre mubtada bi ñëw xabar ñëw xamal ne jumla boobu jumla ismiya la ñuy koy tuddee dañ koy woowee bépp jumla boo gis mu nekk mubtada ak xabar boobu jumla la ñuy wax jumla ismiya waaw ngeen bàyyi si xel bu baax ngeen xamee ko noonu bu ko defee xam naa tey fii la ñuy yamal yamale suñu leçon bi balaa moo gudd di leen ñaan bu baax ngeen bind ko ngeen koy jàng bu ko defee yàlla dina leen dimbali bu baax a baax ngeen maîtriser naxu surtout naxu ak irab waaw loolu nag ñu ngi leen ñaan tamit ngeen dooleel chaîne bi ñu ngeen koy doolelee mooy ngeen abonné si canal bi ngeen activer cloche notification bi ngeen partager vidéo bi ko tafee bépp leçon bu ñu mën a dugal incha allahu di nga ko mën a jot en temps réel haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu